بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين يلا nangu ñaan yalla ñu yalla bal suñu ay bakkar yalla ñu yalla may fan wu gudd ba and ak wér gi yaram fan wu gudd ba and ak jamm ak sutura ak déggo yalla ñu yalla defal lolu ñaan yalla mbokk yi génn adina yalla jéggal leen baal leen te bañ leen top dara mbokk yi tabarakallah julli nañ ko gëna fonkat de ndax mbokk yi kenn gisul benn yoon nit kuy dundu lekkuloo naanuloo di dundu amul de benn docteur génneegul loolu di dundu lekkuloo naanuloo amul de loolu mooy dundu yaram waaye kenn gisul it kuy dundu sa ruux di dundu te julliwoo ku julliwul rek jàppal ni sa ruux lekkul ndekkiwul añu reerul kon sa ruux deena gis nga ni lekk ak naan mel ci yaram di la dundal noonu la julli di dundale ruux moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan ñaax saxaaba yi lu bare lool ci julli ndax bu baaxee lépp baax na bu baaxul dara baaxul moo tax yàlla wax ñu ci alxuraan ni day jahannama day wal iyaazu billah am na fa ñett xur yoo xam ni xam nga ñan lañ fay def ñi bàyyi julli wala ñuy sàggane julli wal iyaazu billah mu ni benn ba xam nga nu mu tudd xay la tudd ñu ne xay safara bi tudd xay ca jahannama boo koy comparé dafa mel ne safara adduna bi ak poussière ak safara adduna noonu la amee différence ak xay yàlla wax ni fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaat wattabau shahawat fa sawfa yalqawna ghayya nee na ñooñu ku dul julli xam nga fuy sa place wal iyaazu billahi moo ghayy yàlla waxat ci alquran ni beneen place boo xam ni ma nga ca jahannama xur la dégg nga tudd waylu fa waylu lil musallina alladina hum an salatihim saahun ñi nga xamee ni bu ñuy julli dañuy sàggane julli ko waxul ñu julliwul de mais ñi sàggane julli ko kon moo koy xam ngeen ni julli foor na safara ba gën a metti nag nee nañu mooy saxara gën a metti loolu yëpp wal iyaazu billah yal nañ ci yàlla musal fekk nañu ay gaay ca saxar ñu nekk fa malaayka yi waaru ni ma salakakum fi saqar yéen lan moo leen dugal ci lu metti lu metti lii ban bàkkaar bu rëy ngeen war def ba dugg fii ban tooñ ngeen tooñ yàlla ba dugg fii xam nga lu ko gaa yi tontu lam naku minal musallina dañ daawul julli rek loolu moo ñu fa dugal mbokk yi kon ñàkk julli doy na waar ñu ni sababun min asbaabil xusraan fi dunia wal axira ñàkk julli nee nañu booy wut ku perte dëgg mooy koo xam ni dégg nga doo julli moo tax xoola yonent bi ni awalu maa yuxaasibu al abdu yowma alqiyamati min amalihi li ñuy jëkk a réglé xoola mooy julli xoola fa in saluxa bu baaxee faqad anjaxa maanaam yow at mi nga nee nañu nekk julli bu baaxee at mi nga wa in fasuda bu fekkee ni yow la nga doon def baaxul fa xad xasira fi dunia wal axira waaye nag ci rafetal ba nag ndax sallallahu alayhi wa sallam am na benn bis benn waay dugg ci jàkka ji daal di julli ba mu jullee ba noppi ñëw ni daal ni assalaamu aleykum daal di nuyu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi xool ni mu doon jullee mun ko irja fa salli fa innaka lam tusalli demal nga julliwaat yow julli woo waaja dem julliwaat ñëwaat nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko demal nga julli yow julli woo de ba muy ñetti yoon mun ko ya rasulallah allimni kayfa nusalli yow mi nga xamee ni yow la yàlla yónni tee nga ñu jàngal ni ñuy jullee bokk ndek mbokk yi rafetal julli ci la bokk de mu ni ko rafetal gi mu ni ko da ngay jàppi ba pare ba jàpp mi set mu ànd ak yéene
faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ila al ka'bayni nee na jàpp mën a set nee na fa la seytaane commencé bëgg laa galgal nee na boo ñëwee nag ba agsi nee na nga ni allahu akbar nee na faqra ma tayassara min al quran nee na boo jàngee fatiha ba pare loo xam ci alquran rek lu mu néew néew baax na nee na nga daal di ànd ak dal nag nee na irka nee na nga rukuu nee na xatta tatma'inna raaki'an nee na boo rukuuee li nga ciy jàng du maanaa bi dëgg-dëgg xam nga lan mooy maanaa bi mooy dal bi la waaye subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi lu rëy la ci mais dal bi mooy farata bi dégg nga nee na nga yëkkatiku irfa hatta tastawi qa'iman nee na nga yëkkatiku ba taxaw ni tekk foofu dem na nga ni tekk bul mel na petax buy for na nga ni tekk tuuti lahza soo koy demaat ci suuf mu ni nga dem ci suuf hatta tatma'inna sajidan ndax ñaari yooyu dafa rëy ruku ak sujud nee na boo fa demee nga dal fa encore foofu ngay defee subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi nee na boo ko defee noonu ba pare nag nee na yaa ngi soogay am julli li ñu digle ci julli yëpp yow da nga ko am kon yal na yàlla def tawfiq nañuy rafetal julli yi tey matal ruku yi di matal sujudi tabarakallahu ndax bu baaxee lépp baax na bu baaxul dégg nga dara baaxul sëñ Abbas Sall daawoon na wax ni na ngay sujjoot ci xol bi ak ci ruux gi mu ni lu raw sujjoot ci jë ak ci noo gi maanaam booy demee gis nga Seydina Ali radiallahu anhu bi nga xamee ni ñu ngi ko bëgg a fexeel pour rey ko gars yi bi ñu defee complot xam nga lu ñu wax dañu Seydina Ali ni mu yekkee jàmbaar kuy xeex ak moom bu la yëgee dal la gañe benn waay bu xerañ bu ko yàgg seetlu ni lenn rek ngeen ko mën a gañee ngeen fekk muy julli mu ni Seydina Ali buy julli boo ko dóoroon sax du ko yëg waaw xoole ci biir julli lañu ko rendee yëgu ko sax ba julli gi jeex xoolal sëñ bi boobu mbir mu rëy rek mbokk yi kon yal na yàlla def tawfiq rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi l-akhirati hasanatan wa qina adhaba an-nari rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين